mbokku Sénégal mbokku Afrique mbokku Europe ak États-Unis lu bees tax judd na ci réewum Sénégal ñeel wàllu tabax loolu lu mu xanaa entreprise TRTP Touba réalisation travaux publics lépp lu ngeen bëgg a tabaxlu moo xam dëkkuwaay villa grand ak moyen standing wala immeuble wala bérébu liggéeyukaay wala juma wala jàkke wala ngeen bëgg a def transformation intérieure ci seen biir kër wala ngeen bëgg a changer seen xar kanamu kër dama ne mbokk yi TRTP Touba réalisation travaux publics moo ci gaaw moo ci mën te moo ci gën a xarañ ndaxte ay liggéeykatam ay jàmbaar la yéen ñi nekk bitim réew wala sax yéen ñi nekk ci biir réew mi njaaxare jeex na am ngeen nag ku leen di tabaxal ci ay plan yi ngeen bëgg jokkoo leen ci ni mu gën a gaawee ak TRTP Touba réalisation travaux publics seen aajo faju te du ngeen sonn te kenn du lubal seen xaalis TRTP su ngeen xoolee seeni maquette yii xool it seen plan architectural yu yanji yii ngeen xam ne ay tabax yu mucc ayib yu ànd ak kaaraange la ñuy defar TRTP Touba réalisation travaux publics noo ngi Dakar Cité Port Kenok Juma Masalikul Jinaan lépp lu ngeen bëgg a xam ci TRTP mën ngeen ñu dugg suñu site web www.toubartp.com wala ngeen dem ci Facebook Instagram wala YouTube bu leen neexee it ngeen woote ci téléphone bi di WhatsApp bi itam 77 812 46 13 77 812 46 13 ak TRTP Touba réalisation travaux publics tabax leen seen ëllëg. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين والطابعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki jullit yëpp nuyu jullit di nuyu lislaam di siyaare mbokki jullit yi nga xam te ni dañuy faral di teewlu jotaay bi lu bari ñuy jotaayu yóbbulum ndaw ñi ñu doon jàngale nag téere bii ñuy wax al jawhar nafis kon di ñaan rek suñu boroom subhanahu tabaraka wa taala suñuy kàddu fekk leen ci jàmm ak yërmande ak njéggal kon dañuy dellusiwaat rek ci sunu bunt bi nga xam te ni moo njëkk ci téere bi ginnaaw boo xamee ne li sëriñ bi njëkk a indi ci téere bi mooy ay dénkaane yoo xam te ni daf koy dénk jullit bi yim war a def ak yim war a wattandiku ba nga xamee ne bu ko toppee mën na cee jariñu ci àddunaam ak ci àllaaxiraam jariñu ju mat sëkk ju àndut ak benn ci ay lor kon nag mu indi bunt bi njëkk di jàngale lan li ñuy wax laab mooy ab tahaara ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy lim ponk lislaam yi ba mu limee baatu seede yi muy bi ci njëkk ñaareel ba mooy taxawal julli te julli nag nekk lu kawe waaye nekk loo xam te ni balaa moo am faw ak laab am ba pare kon kenn du julli ci lu àndut ak laab kon moo tax nag ñu ko séenee tàmbali bunt bi njëkk bi nga xamee ne mooy jàngale laab mooy lan ak boo bëggee laab ban anam ngay jaar mu ne faslun di ab bunt la fi tahaarati ci laab inna tahaarata naka laab tahaaratul xadas mooy laabu xadas bilaa xilaafin ci lu dul ak wuute wa tahaaratul xabas
ak laabug xabas. mu ne wal kullu képp minhuma ci ñoom ñaar muy laabug xadas ak laabug xabas dina la xamal mooy lan. mu ne wal kullu képp minhuma ci ñoom ñaar bi ma in dana amee ci ndox taahirin bu laab mu tahirin bay aji laabal. yuslihu dana yéwénal indal maahiri fa aji xelu ja. mu ne kat na nga xam ne laab dafa am ñaari xeetu laab. bu nee la tahaaratul xadas ak tahaaratul xabas muy laab ci sa yaram muy tahaaratul xadas nga xam ne sa yaram laab nga ci. tahaaratul xabas nag mooy laab ci say sër mooy ci sa yére. mu ne ñoom ñaar ñëpp nag muy laab ci sa biir yaram ak laab ci sa yére dafa am ndox moo xam te ni moo la koy defal. ndox mu laab ngay am. ndox mi bu laabee ba pare mën a laabal. kon ndox mi faaw mu laab ba pare mën a laabal mën a door a mën a dindi sobe sos. ndax nit ki kat laab bi ñuy wax laabu xadas mooy laab gi nekk ci biir yaram. nit ki mën naa sangu ba set sol yére yi set xeeñ parfum moom ak lépp te teewut set na ci biir ci kaw ci biti waaye nag setut ci biir. bu dee am na janaba mooy war naa sangu farata kon faaw mu sangu farata doola mën a am laab ci biir yaramam. bu dee war naa jàpp te jàpp wut faaw mu jàpp doola am laab ci biir yaramam. bu dee tamit dafa war a tiim faaw mu tiim doola mën a am laab ci aw yaramam. kon loolu mooy laabu xadas mooy laab gi ngay laab ci sa biir yaram. kon nit ki lu mu set set te fekkee am na aw toj te toj moom dindiwu ko kon day mel ne lu mu set set dese na ak laab ci biir yaram ak ñàkk laab ci biir yaram. même tamit nit ki bu solo woon ba bu laaboon ci biir yaramam ba jekk te bitéem gi yéreem yi mu solo am sobe yaramam takk sobe yéreem yi takk sobe faw mu summi yéreem yooyu wala mu raxas ko ci ndox mii mu la wax mooy ndox mu laab mu mën a laabal. ko defee nag mu laab ci biir laab ci biti. mu bëgg laa xamal ndox moom nag mooy man ndox moo tax mu ne wa huwa te moom allazi mooy ndox ma nga xam te ni lam yataxayyar soppikuut sawnuhu ak ñoom ay li ma ci jublu tax muhu cafkaam aw riixuhu wala aw xitam aw lawnuhu wala ak meloom bi ma ci dara loo xam te ni yu faarixu dana teqale bi xorfin ci aada kaddasam ni ki ñaay mooy jeexutu diw wa wadakin ak dég wa maaka zirniixin déet muy caageeni zirniix naxam waaw wal wasxi ak diw tiir wa zayti ak diw wa ka saabuuni ak lu mel ni saabu wa samni ak diw ñor xul waxal wa naxwiha ak ñu nuroog yooyee laati min déet du caageene ban. léegi nag mu ne ndox moomu mu waxoon ne faaw mu nekk ndox mu laab ba pare mën a laabal. ndax ndox mën naa laab ba pare waaye nag du mën a laabal. loolu nag boo ko déggee mooy ndox mën naa nekk ndox mu set tegu tey lu mel ni diwlin tàbbi ca wala aw soow def nekk ca wala café yooyu yëpp wala suukar yooyu yëpp day nekk ndox moo xam te ni ndox mu laab la ndax amul sobe waaye nag mënta laabal. ndox moom mënta julli mënta jàpp mënta sangu faara mënta dindi sobe waaye tiiwut mënees na koo naan mënees na koo toggee kon ndox mi laab na waaye mënta laabal. moo tax mu ne ndox mu laab ba pare mën a laabal. mu ne ndox man mooy ndox mu laab nag ba pare mën a laabal mooy ndox moo xam te ni soppiku wut ci ak ñoŋam maanaam ni ndox mi mel na mu baaxoo mel rek la mel soppiku wut ci cafkaam maanaam li muy saf soppiku wut tamit ci aw xetam maanaam xeeñut lu dul li ndox di xeeñ aw lawnuhu wala aw meloom li ndox di mel rek tamit la mel. mu ne nag ci lépp loo xam dafay teqal dafay takk ci am ndox maanaam dafa nekk di soppi ndox mi ci lu mel ni diw jeexantalu diw
moom lu mel ni zirniya maanaam aw xeer la yoo xam te ni dañ ci daan defar ay produits mu ne wala lu mel ni diw tiir wala diw lin wala saabu wala diw ñor wala yu nuroog yooyu yëpp dafay nekk loo xam te ni dafay tax ndox mi du mën a laabal. mën naa baax nag ba nga xam ne mën nga koo raxasee ay bool, mën nga koo toggee, mën nga koo naan, waaye nag nekkul ndox moo xam ne mën nga cee jàpp ak yu mel noonu. kon ndox mi laab na waaye mënta laabal. mu ne laati mi di caagi ne ban, waaye nag waxu la ban de. ban moom ni muy mel nga xam dafa taf day nga xam ne ndox mi day dem ba day nuru ak ban bi, moo xam xonq moo xam ne man di mel, loolu nag teewul ndox moom mais nekk ndox mu laab mu mën a laabal. kon daal dafa lay xamal ne lépp lu soppi ndox loo xam te ni doomu aadama daf ci def coobare, maanaam doomu aadama daf ci def ay pexeem, bu soppee ndox ma rek ba ndox ma soppi ko rek ndox moom mënta laabal, ndox moom kon mënta laabal. waaye bu dee nag ndox ma lam nekk moo ko soppi, moo tax mi ngi ñëw mu ne aw xizin wala ceeb mooy genre garab yooyu nga xam ne day safal ndox mi, aw sabaxatin wala suuf xorom, aw turaabin wala suuf dong, aw tuxla bil maa i wala mbaalu ndox bi lartiyaa bi ci lu ànd ak sikki saaka. mu ne tamit am na kon yoo xam te ni bu soppee ndox mi du tee ndox mi dina laab, dina mën a laabal. mooy lu mel ni ndoxum géej, gis nga ko ni muy mel, day saf xorom waaye teewut ndox mu laab la mu mën a laabal. lu tey tamit mu mel ni ndox li ko sotti da ngaa jël suuf sotti ko ci, nga xam ne suuf moom baaxoo na ak ndox, boo sottee suuf du tee ndox moom day mën a laab. wala nga sotti ci xorom du tee ndox moom day mën a laab, mën a laabal, mën nga koy jàpp, mën nga jeex nga fa. wala ndox mi nekk ci barab ba yàgg fa, dem ba nga xamee ne fi nga ko def changé na, am na ay wallax jaan, du tee ndox moom laab na mën naa laabal. wala mu dem ba ci yàgg mu am ay verte mooy mbaal verte yooyu nga xam ne ndox mu yàgg da koy am, teewu tamit loolu du yàq ndox mi, day tee ndox mi day baax. lépp lu soppi ndox mi daal nga xam ne lu baaxoo nekk ak ndox la, nga xam ne doomu adama defu ci ay pexee, loolee du yàq ndox mi. kon loolu mooy ndox mu laab. kon daal ci tënk bu ñu la koy tënkal mooy ndox mu laab mooy ndox moo xam te ni soppiku wut ci aw meloom, soppiku wut ci cafkaam, soppiku wut ci kulóoram. kon ndox mi daal dafa mel na ko suñu borom bindee. kon loolu mooy ndox mu laab. wax naa tamit laab ci yére, laab ci say sër ak laab ci sa yaram. ñu ne kon yooyu faw nga am ko door a mën a nekk laab mat, boo bëggee julli boo bëggee def leneen. kon daal nit ki dafa war a laab ci ay sëram, waaye dafa war a laab ci biir yaramam, su defee mën a door a julli def ay jaamu yàlla. kon xam ne yemale foofu suñu gàtt bi bunt bu njëkk bi mooy bunt bi jàngalee ndox mu laab ni mu war a mel ak ñaari laab yi nga xam te ni moo am ci doomu aadama. kon insha allah léegi dañuy bàyyi ba jotaay bii di ñëwaat insha allah ñu ñëw ci lan mooy dindi sobe ak naka lañ koy dindee. kon dañuy ñaan suñu moom dafa dégg ak topp, ñuy wàcce kàddu yi fii di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñuy teewlu jotaay bi yëpp. ñu defal ñu dégg ak topp. in uriidu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
mbokku Sénégal mbokku Afrique mbokku Europe ak États-Unis lu bees tax judd na ci réewum Sénégal ñeel wàllu tabax loolu lu mu xanaa entreprise TRTP Touba réalisation travaux publics lépp lu ngeen bëgg a tabaxlu moo xam dëkkuwaay villa grand ak moyen standing wala immeuble wala bérébu liggéeyukaay wala juma wala jàkke wala ngeen bëgg a def transformation intérieure ci seen biir kër wala ngeen bëgg a changer seen xar kanamu kër dama ne mbokk yi TRTP Touba réalisation travaux publics moo ci gaaw moo ci mën te moo ci gën a xarañ ndaxte ay liggéeykatam ay jàmbaar la yéen ñi nekk bitim réew wala sax yéen ñi nekk ci biir réew mi njaaxare jeex na am ngeen nag ku leen di tabaxal ci ay plan yi ngeen bëgg jokkoo leen ci ni mu gën a gaawee ak TRTP Touba réalisation travaux publics seen aajo faju te du ngeen sonn te kenn du lubal seen xaalis TRTP su ngeen xoolee seeni maquette yii xool it seen plan architectural yu yanji yii ngeen xam ne ay tabax yu mucc ayib yu ànd ak kaaraange la ñuy defar TRTP Touba réalisation travaux publics noo ngi Dakar Cité Port kenook Juma Masalikul Jinaan lépp lu ngeen bëgg a xam ci TRTP mën ngeen ñu dugg suñu site web www.toubartp.com wala ngeen dem ci Facebook Instagram wala YouTube bu leen neexee it ngeen woote ci téléphone bi di WhatsApp bi itam 77 812 46 13 77 812 46 13 ak TRTP Touba réalisation travaux publics tabax leen seen ëllëg